Bismillahirrahmanirrahim. You are with Mr. Joe and we are going to see the page 11. kon ñu xool page 11 ci keep in touch pare nañ ci page 10 ñu ngi ci speak mooy waxal takallam ndigal la léegi mu ne introduce a friend mooy xamaleel ab xarit léegi boo defee exercice bi yaa koy defal sa bopp jafewul boo naan hello salut mooy nuyoo naa. My name is ma wax sama tur su ma tuddee Moustapha ma ne Moustapha my name is Moustapha su ma tuddee Mohamed ma ne my name is Mohamed su ma tuddee Ndiaga ma ne my name is Mokhtar dégg nga I am from Daaru Salaam comme maa ngi jógee Daaru Salaam moo xamale sama benn xarit ma ne this is Moustapha wala this is Ali Ali this is Ali he is my friend moom sama xarit la moom Ali he is from Thiès mi ngi bàyyee ko Thiès kon noonu laay defee exercice boobu mooy li ne ci kaw dégg nga léegi boo ñëwee ci digg bi hello class mooy salut class good to meet you mooy baax na dajeeg yéen loolu la jàngalekat bi wax dégg nga léegi ñaari yu rose yi nekk sa wet sa ndeyjoor buñ ko jàngatee bu njëkk bi grammaire la anglais ko grammar beneen bi ci des prononciation muy wàllu jàngin grammar bi nuqta bi mu teg mooy contraction mooy lan ci wolof anglais naan contractions français ne contraction wolof ne dëxëñ mooy da ngaa am yoo boole dugalante ko arab di ko idgham da ngaa am yoo dugal nag bu ñu ko waxee mooy faaw dina am benn xaraf bu dem nga dugalante araf bay dem nag voyelle lay doon bu dee anglais voyelle mooy mën a dem apostrophe remplacer ko comme ma ne ayam ma dindi aaba remplacer ko par apostrophe mu jox ma ayim mooy man nekk naa dégg nga wala ci wetam sama wetam di joor what is mooy lan nekk na what is ma def ko forme contracté ma dindi i bi remplacer ko par apostrophe mu jox ma watch what is watch wala she is moom ku jigéen ki nekk na ma def ko forme contracté mu jox ma she's wala he is moom nekk na moom ku góor ki ma def ko forme contracté mu jox ma his kon loolu la doon jàngale ci wàllu naxwu ñu ñëw ci prononciation wàllu njàngin nee na la waat yi nii ngay gis mooy kalimaat yi di ñëw z la ñuy jeexee z loolu nga war a mujjee wax say kàddu boo koy njàngin mu baax noonu la war a doon comme is z la war a mujjee wax she's z la mujjee war a wax forme contracté la avec she is his z la war a mujjee wax parce que he is la woon nga def ko forme contracté kon yooyu mooy wàllu prononciation léegi ci suuf nag exercice la yoo xam ne tamaari nay moom da nga ko war a tamriinu da nga cee war a nekk di ci entraîné wu nga di ko def ndax dina la dimbali léegi tamaari na bi mawduu bi lan la right bindal choose a word mooy ixtar kalimatan tànnal ab kalima kon dama lay jox kalimataani dama lay jox kalimatayni fii maxalli nas bi dama lay jox kalimatayni nga jël benn kalima mooy saxiixa benn kalima moo ci saxiixa dégg nga beneen kata bi yes xaati ala wala njuumte la dégg nga léegi kon mi ngi noonu dégg nga A B C D bu ci nekk benn kalima ngay jël ci yooyu ñu coloré dégg nga boo sukkandikoo ci durus ñaari darse yi weesu ci ngay mën a xam bi baax nga jël ko dégg nga beneen bi ci des 6 bi joxoon nañ la darse bay passé même mawduu bi muy complete the sentences mooy mottalil jumla yi mottale ko my name is nga mottali ko I am from nga mottali ko wax na is my friend sama xarit la wax fi mu bàyyee ko moo xam nag yow góor nga yow wala jigéen nga wax fa mu bàyyee ko comme ni nga ko defoon rek ci darse bu njëkk bi defoon bi nga complété phrase yi doxoon nga what is your name naka sa tur nga ñëw ne my name is Ali man ma tudd naa Ali ak ñëwaat ne she is Awa kii nii Awa la ñëwaat ne she is Mrs Mbodj kee madame Mbodj la macha allah yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam ngay ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum salaamaaleykum wa rahmatullah